bu ko defee askan bi léegi buñ koy daloo moo xam ne ñuy daloo la moo xam ne ñuy def bu njëkk bu kilifa gi ñëwee di ko daloo maa muy def bu njëkk dañ koy woyal ak feccal loolu dañuy delluwaat toujours rek ci jamono kolo nga xam ni jàppoon nañ ni lu nu tubaab bi defal xëy na ci lu ko neex la moom waaye du loo xam ni dañ ko warloo bu te loolu li muy ndu mooy nga ëlbati ko yow jël nit mel ni kuy tabax sa kër rek nga jox ko jumtukaay yi ko war a dara jox ko la ca war a dem yëpp yombalal ko ko ba mu mën koo def li nga xam ni moom nga war a sécurité moom it ci payoor ko jox ko mu tabaxal la ba mu sotti nga ëlbati ko yow di ko feccal rapport boobu encore une fois fondamentalement bu ko defee rek yéen politique te daakaar baax askan ba mu teg leen fa ñu nekk ñu bàyyi xel am na lu leen war askan bi am na lu ñu war a tax loolu mooy tooxe boobaag léegi système démocratique te ñu wàcc ci bët mu leen lu am solo wax naa mag yi ñu fi toogee woon ay jamono woy politique ci seen wàll umpaliwuñu ñoom fa ñu nekk askan bi leen fa te boo leen seetloo ñoom ñëpp amul ku ci revendiquer askan même ba ci jur parti boo leen ko nemmee ko bu njëkk da ngeen naan nekk parti démocratique sénégalais parti démocratique sénégalais wala parti socialiste wala ligue démocratique mouvement pour le parti du travail maanaam ay tur la yoo xam ne buñ ko duppee parti bi ci tubaab la daan nekk te it da daan def référence ci ay idéologie waaye li leen di wan ni que booy politique seen wàll bopp xam nañ ci askan bi rek fi nekk te mooy joxe lu nekk wala ko nekk bi ko ci at yii ñu génn da ngeen di gis ni turu parti yi di soppeekoo ba méngoo li ëpp ci nit ñi li ñuy laaj moo xam Benno Siggil Sénégal moo xam Benno Bokk Yaakaar ça veut dire que même woyofal wolofal lañ ko pour gën a joxe ci ëpp ci askan bi donc ñoom ëppale wuñ ci askan bi ay liiwén moo yor lañ la leen jox te il faut ñu dem aussi leen yemuñu sax ci wolofal waaye bañ nañ ko ba léegi ñu tuddee seen bopp ak tur bu mënti doon dañuy jël askan bi takkal ko ci xool leen rek kuréel yi fi nekk ay coalition di wut waayu politique Yewwi Askan Wi Wallu Askan Wi am na sax koo xam ne moom li mu mujj a tuddee boppam rek daal di noppal mooy le peuple am na ci kuréel noonu defe naa mooy fii syndicat boobu ñëw waaye naka la tuddee waay te nekk ci mbirum jàngalekat ñoom seen coalition dañ koo far tudde nañu la bëgg maanaam ñoom seen wàllu xam ne askan bi moo ëpp solo ci lépp lu ci am askan bi ko war a jox waaye ñu leen koy ñi ciy bàyyi waaye loolu naxaate gi nekk ci biir mooy benn duñ ko di toogee bàyyi ko xel waaye way politique ci bopp naxaate bi mi ngi tàmbale ci ñoom li tax ma ne naxaate bi mi ngi tàmbale ci ñoom parti boo demee da ngay gis ñetti catégorie yii ñu mel ni ku leen ber ku ñu ber ni leen yéen taxawee leen dana rek lépp lu ñuy seddoo dinañ xam ngeen ci wala am ñu jox leen ko waaye li ëpp ci cër yi ñaanal parti bi ko muy kuréelu ndaw yi kuréelu jigéen ñi ak kuréelu saag parti boo am na kuréel ndaw yi dañ leen naan yéenay daw parti
parti bu dundee wala bu taxaw yéen a tax kenn ëpp leen place parti yéenay fer de lance du parti maanaam suñu parti bi dëgg yéen a ko parce que yéenay nekk ndaw yéen a benn ndaw yéen a ko war waaye yéen a ko jigéen ñi ñu ni leen yéen boo leen amul ci parti dara bu dox yéenay mobilisé te xew yéen a lu ñu xew ne yéen a koy yéenay mobilisé ba ñu def lu baax muy benn kuréel beneen kuréel bu ñu bokk mooy kuréelu sage mooy ñi nga xam ni ñoo leen jiitu ci ay at ëppale leen ñoo ni itam ñu tege leen na leen léegi mel ni daal bàyyi leen ñu ñu xëccoo ba bu ñu demee nag ba tojal sa bopp xam suñu biir yéen mag yi nga xam ni yéen a fekk démb fekk tey ngeen ñëw defaraat ba parti bi dal xam nga kuréel yooyu bu ci nekk gis nga ni ñu ko xaw a bettee ci biir koy teg ko na leen pour teg cër rek ñu ko war ko mu war cee yam donc moo tax ma ni nax bi nga xam ne woy politique yi buñ koy naaw askan bi dafa tàmbali d'abord seen biir kuréel seen biiru parti parce que ñëpp yemuñu tayoo ci biir parti muy benn ñaareel bi jàpp nañu ñoom cër gi ñu yore seen pexe ci biir parti bi ak seen combativité bu ñu waree xeex ci way politique moo leen ko jox waaye du askan bi mooy bu yàggul rek am na ci benn coalition bu am ay yëngu-yëngu ci wàllu ci topp ñee ñu war a yabal muy Yewwi Askan Wi li gën a jafeel sabbin bi mooy non seulement dafa am coalition bu leen participé mooy bi ñu lëkkaloo waa PDS muy yoo xam ni bett na leen ñoom na xool ku ne la nga yooyu jox ko loolu yàq muy benn ñaareel bi itam ñoom seen wàllu biir da ngay gis ni ñu taxawee ak lañ doon seetlu cër yi dafa am dina la dëgg jàpp genn dina la dëgg mooy jàpp nañ ñooñu ñu wooye initiateur muy kuréel muy tam ña ko doxal ba mu tam muy waa PUR di waa taxawu Sénégal ak waa Pastef ñooy seet ba noonu wala ñoom ñoo ci jeex bi ñu bari ci ñoom taxtal ci ñañu mooy les opérationnels mooy ku ci mel ni Déthié Fall ak ku ci mel ni Habib Sy xëy na nga xam ni xel wuñ leen base politique bu yàgg waaye ca na coalition bi di doxee am nañ ci taxawin woo xam ni tax na yombal na leen liggéey yëpp mbirum kayit yéen lépp lu ci jëm ñoom ñoo ci taxaw mu mat rek ñu ni ñooñu jël nañ leen loolu waral bi ñooñu seen bopp bu noppi yeneen wàll bi xëy na gisuñu seen bopp si biir mu indi woon ci coow bañ ne am na juróom-ñeent ci ñoom ñu beddeeku nii nañu taxawalee mbir daal neexul xam nga loolu day wane li nga xam ne ñooñu ba bu ñu demee xëy na ba yor topp noonu lañuy jàppe même daan ay yëwén ci parti bi lañu taxaw yëngu ci parti bi xeex ci biir parti bi def suñu pexe bopp ba am seen tuure donc moo tax mu delloowaat ci affaire bi souvent damay xaw a jafe malantaan bi boobu la ci rek te mu doon loo xam ne war nañ ko dafay itam maa ngi woon ci ni ñuy doxale ci biir parti ak ni ñuy seet mu def beneen wàllu boo xam ne xëy na yéen ñëpp seetlu ngeen ko muy pencum politique bi ni ñu taxawee léeg-léeg da nga naan
ay na yéwén nag lii ak seen weneen nag ndax xëccoo ko am seen biir dama naan léegi ñett yi nga xam ne moo gën a fës ci langue politique mooy li may woowee les trois les sous le sexe et le sang wala ko demee ko bu baax a baax a baax ci at yii ñu jël ak jamono yii ñu jël débat politique boo ko xoolee ba xool ci loolu lay jëmee jarul nag di faram fàcce maa ngi tudd waaye mbirum koppar moom muy suuf mbirum sexe ak mbirum sang feeñ na loolu ci la am na leen sax lu ci dolli muy force force ab baat la buy faral di ñëw souvent ci langue léeg-léeg nga dégg ku ni nous allons imposer notre rapport de force bu yeggalee ba la muy daal te mu jagleel kàddu yooyu ne ko force rek à la fois léeg-léeg nga ngi foo xam ne sax dina mën a dara ne dinaa ko def par la force bu fekkee nag ñett yi ma njëkk a lim léegi muy suuf sexe sang ak force bu fekkee loolu mooy alimenter débat politique ñu xam ne ay yéwén bu ñu ci xaaree ñun ak taxawin bu am jeexital ci ñun ci bu ñu leen déggee ba dara ñu ngi nax moo tax là aussi je crois que way politique ci seen wàll war nañu boole bu baax contrat ak pacte bi leen lié ak askan bi ba ci même ci seen kàddu seen waxi ak ci seen doxale ñu njort ni ñun lii ñu xëccoo kat bu ñu ko yoree du ñu gisal seen njëriñ bopp waaye dañ ko jëmal ci askan loolu la def naa moom xaw màcc ba nga xam ne bëri ko dañ am ci jaaxal jaaxal ñu ko et loolu li mu indi mooy la ñuy xëccoo bu ñu ko xëccoo ba yor li ëpp ci liñ koy jagleel surtout su ma waxee ci mbirum assemblée loi yi nga xam ne ñoom jaral na leen doole bu jotee ñu taxaw ci am ci porte bu ma dëkk ba doxal ko voté ko souvent ko ay loi la yoo xam ay loi politique ko xam nga déglu ngeen fii loi EVA loi EVA ñi ko voté woon le 7 janvier 2006 loi EVA ba ñu ko voté dara tax ko woon a jóg lu dul bépp ñaawteef bu fi am wala rey wala ay crime yu am ci langue politique diggante 1993 ba 2004 ñu faate kenn dootu ko wax kenn ko ña nga xam ne tuddoon nañ leen ci wala yoon tegu leen ko ñu baal leen leen ko tegi nag loo ko taxoon a jóg waaye te bokk na ci ñaawteef yooyu boobu bu ñu booboon benn Babacar Seye moo tax ñoom ñu tàmbali ko woon 93 faate ba 2004 benn ñu noonu dégg ngeen benn amendement xëy na bu ñu doon wax amendement Moussa toujours bëcc ndaw bi amendement Moussa li ko taxoon a jóg mooy dafa tombé Abdoulaye Wade soo ko jot ci réew bi ñu fal ko président la waaye gox yeex gox ko kaay muy bokk moomeel la ëpp ci ñoom bu ma nee sax daanaka lépp ña ko fa jiitu woon muy parti socialiste ñoo ko yor fallait que nag ñu pexe koo xam ni dañ fexe ba diir ci ñu tàggalee yeneen élection
amendement constaté ñu dindi maire ya ñu faral askan wi tàllal ko seen bopp teg fa ay délégation spéciale defe naa yéen ñëpp xam ngeen ni ca jamono jooju la ñu njëkk a dégg délégation ñu jël maire teg ci loolu donc pare naa ci waa exemple ñëw naa ci amendement muy ñaar ñetteel bi amendement ñaari affaire kooku itam ay dégg ñëpp ñaari affaire mais kon parti dem nañ ba ñu jëg ma lay élection ñu bëgg a yokk li mu député yi jële ko ci téeméer ak ñaar war koo yóbbu ci téeméer ak ñaar waaye loolu loo xam ne waxtaan wu ñu ba ñëpp d'accord ci amendement boobu loolu ko tax a jóg ñu voté ko par majorité loolu ñu naan majorité mécanique maanaam ki nga xam ne bu toogee lépp lu mu bëgg jàll bu jàll majorité boobu jàll ñu voté ko ba nga xam ni noonu la ñu jëlee li mu député yóbbu ko sans dara te teg ñu jëlee ko ci kaw bu doon jamono yii mënut a nekk parce que jamono yii dafa am benn protocole bu ñuy wax protocole additionnel de la CEDEAO boo xam ni bu ñu dégmalee ay élection juróom benn weer bu jiitu amul benn coppite bu ñu mënee indi ci la ñuy doxalee élection yi ci limu lu ñuy fal lu dul mooy bu ñëpp ñoo àndoon bokk jël ko ñu nekk consensus donc la xewoon ca jamono yi ñaajaat mu def loolu bu doon jamono yi la doon waaye loolu itam objectif politique moo ko taxaw a jóg dégg ni itam loi Sada Ndiaye loi Sada Ndiaye ñu ko voté en 2008 dafa nekk ci jamono am na waa ci ñu do nga xam daal am na moom doon premier ministre mu ko ci poste premier ministre di ko rek bañ demee ba élection yi am en 2007 Abdoulaye Wade jël ko joxaat ko gouvernement bi waaye jël ko yóbbu ko Assemblée te léegi ci diggante bi nag am na ñaata nga def ci am ñu génne loi Sada Ndiaye ni désormais képp koo xam ne président Assemblée te ñu formé juróomi at loolu lañ koy commencé léegi benn Assemblée lañ koy bu ñu demee ba at ba jeex ñu voté waat xool ndax dañ leen doon leen déggoo kooku li taxoon mu jóg rek mooy Abdoulaye Wade Idrissa Macky Sall la bëggoon tàgg ko te foofu la ko mën a jaar ci biir loi gis ngeen itam li nga xam ne moom moo gën a ci jamono yi ñu toog muy loi sur le parrainage loi parrainage ñu ko voté en avril 2017 fekk lu yées ak cette élection présidentielle moo ne ni ba ñu sumbee waxtaan yi ñu waroon waxtaan te la ñu jëmale ci élection présidentielle dafa am ñaar idée yoo xam ni moo ci gënoon a jóg benn bi jëm ci wàllu parrainage majorité bi proposé ko beneen bi jëm ci wàllu bulletin unique bu ci proposé ko waaye mbiru bulletin unique dañ ni xaw na compliqué pour taxawal ko def ko jëmmal nañ ko tegi fële après dinañ def ba jëmmi jamono ñu xool ñu lay technique boo xam ne dina koy jëmmale te bulletin unique mooy bu ñu demee bay waxee bu fekkee dafa am candidat yi ñu jël benn candidat bu nekk def ko ci liste ak lim bu ñu mën ci toll ki nga xam ne day voté moom day ñëw rek xool fi tolloo nga ma war a voté mu def ko ak ñaar naam rek loolu mooy lu jafe ñu ne jafe la pour jafe waaye parrainage moom jafewul dèjà maanaam ni parrainage moom dana compliqué waaye fexe nañ ba parrainage jàll muy loi sur le parrainage ñu voté ko en avril 2019 yii yëpp boo leen gisee moo koy lim muy jale ko ci loi ESAM ba ci loi sur le parrainage jaare ko ci amendement ñaari affaire
amendement Moussa ak loi Sada Ndiaye yooyu yëpp ay loi yu ñu jël ci biir assemblée nationale waaye jeexital bi boo leen ko xoolee bu mu xool xam ne politique rek la te nag li ñu ci yàlla nattoo ñun askan bi mooy buñ ko dee voté farlu bi ci àndal tax na daanaka souvent procédure d'urgence lañ koy procédure d'urgence mooy dañu baral jéego yi ba voté ko ndax buñ ko mën a voté dañ ko gaaw a voté souvent noonu lañ koy voté moo ne rek am na ay loi yoo xam ne soxal na ci bi lool waaye léeg-léeg wala ñu cay jàng ba voté dina def am lii yëpp yàgg wala sax ñu xaw ko woyofal loolu am na ci bataay am na ci suñu yoo xam ne bu ma ci yegg waaye xam ngeen ni fi ñu toll nii tembe am na benn débat bu ñenn yëkkati am tàtte bu ñu am ca borom ñaar pour ñu loolu ñu ci wax ñu bëgg mu yegg ci penc ndaw réew bañu ko ko waaye ñu jël la ca kaw boo xam moo ne de bu doon loo xam ne njeexital bi mbiru politique la dinaa ko dina gaaw loolu mooy kon ñun ñañu jox lan la ñuy jël ak lan lañ gën a jox solo par rapport loolu nag ku tey la ñuy nemmeeku ci yenn réew yu mel ni réewu France wala démocratie yu mel ni moom nga xam ni démocratie bi la war a toppal ñañu fal ak ñañu jox bàyyi na ci askan bi xel lool ci lépp la jël dama leen ciy jox rek ñaari firnde ngeen méngale ko li mu jox léegi ci loi yi nga xam ne politique a tax a jóg te ñu gaaw a en 1955 dafa am ne 1954 dafa am benn sedd bu métti woon xewoon France sedd bu métti am ñu bëri ñoo xam ne suñu borom ci la jaaree ci seen domaine ñu faatu ci waaye bu ñu xoolee lépp li nga xam ne faatu nañ dañu ràññee ni ñi ëpp ñi ca faatu te sedd rey leen ci mbedd ay yële ay ñoo xam ne la dafa am fu ñu luyee woon amuñu woon seen màkkaamu bopp amuñu lu ñu fayee ñu génn leen yu bëri faatu ci benn ba tey bu ñuy wax abbé Pierre mettre ñu ko lool ni lii nag war nañ ci faye nañu yóbbu loi ca pencum ndaw réew mi ñu voté ko bu ko defee comme ñun xam nañ jamono yi ñuy tënk ñu voté ab loi boo xam bu ñu ci tolloo ak lu la gën a luye mën a amee ci kàttan alal waxtu woowu moom boobu ci génne lu dafa romb ba jàll nga mën a dëndanteeg moom yoon xam ngeen ne loi boobu de yéen mën na lan la ko bàyyi xel tamit li ak tamit loolu lan la ko ñoo xam ni suñu borom ci la jaara jël seen bakkan ñu faatu ci waaye bu ñu xoolee li am na itam benn loi bu ñu fi voté jamono yi dafa ñu nekk premier loi bi lenn ko taxoon loi boobu itam dañ ñettee ko woon ci at yi mujj mu am benn tàngoor bu metti boo xam tàng wala fekk muy tàng mag yu bëri ñàkk ci def mag yu bëri tàngoo tàngoo ñun boobu jamono dafa nekk mu nekk nii fenn boobu ñuy wax fenn Pentecôte kenn du ko liggéey dañ koy fay maanaam chômage et paye ñu ne léegi xaalis boobu nga xam ne dañ ñu Pentecôte kenn du ko liggéey waaye dañ la koy fay dañu fexe ba képp koo xam ne da ngay liggéey lañ la ko waroon a fay ci def ko au lieu
nga lu la koy fay mu yegg ci yow nañu ko jël pour benn fond bu ñu ko dajale bu mel ni amatee ñu taxaw bu néew su doole yi ak man waa boobu jëmoon nañ ko ñooñu donc bàyyi nañ xel dafa ñu nekk la leen war a toog tuubaale nañu askan bi day leen jafe-jafe ak leen nekki ba la ñuy jël ci ay loi ñu ci bàyyi xel lu mel noonu nag moo xaw a tumuraat ci suñu réew te lu ngay tax suñu réew yi léeg-léeg mi ngi xaw a law yaatu na xam nga jamono yële di génn ci ginnaaw Algérie am na xeex boobu fa am France Italie xeex boobu li ko tax mu am ci ñaari réew yi naaj ñëw léegi ci kanam mooy loolu ñuy wax crise de la démocratie représentative démocratie représentative mooy ñun askan wi comme mënuñu ba ñuy doxale ñu defar il faut que am ñu tànn ci ñun jaarale ko ci ay kàddu jaarale ko ci ay ko ñu nekkal ñu ko waaye lépp lu ñu doon def loolu mooy démocratie représentative waaye li ñu demee ci at yii mooy démocratie représentative boobu dafa commencé am crise maanaam nit ñi nañu doxale ko tërali ba seen yaakaar ñu am ko te dañuy tànn yaakaar bu doxal leen ko te la ñuy def ci ñoom la jëm dem nañ ba ñu ay la yëwén ñii seen bopp leen bàyyi seen bopp leen tax ñoom waaye ñun crise boobu moo waral Algérie amoon ci ab diir bu yàgg ab yëngu-yëngu boo xam ne ñu ko doon wooyee mouvement Irak mouvement Irak boobu li ko indi mooy askan wi ñu ëpp ci ñoom ñoo dem ba mu yàgg ni ñii daal dooy autonomie suñu yaakaar yàqee ko na ci ñoom ay la yëwén seen bopp lañ ñun nañuy fexe ñun ba ñu déglu ba nga xam ne dañ ci bàyyi xel la ñuy def mu yëngal Algérie ci ak diir yàgg réew mu mel ni France xam ne sànq kañ naa la nga xam ni moo fa amoon ci ay loi ci ay jamono te askan wi tax a jóg ñooñu itam am ñu dem ba ci seen bopp fépp defe naa ba bu ñaari at dégg ngeen mouvement boobu ñu wax mouvement solution nga xam ni toog na ci ay weer bët bu nekk amuñu bët bu ñuy jël bët bu nekk nit ñi sol seen lu jaune génn ci benn di manifester jaune nag dafa am lu muy bunt ci yéen boo demee sax beneen sport boo ñu joxee carton loolu mooy avertir donc ñoom loolu tax du taaw ci la ñoom pour wan ni ñeneen nekkal ca fa ñuy nasaka notti wax dëgg yàlla suñu politique ci yéen ah jekkee ko naa mais li koy gën a wane mooy mouvement de les jeunes bi ñu ko def tàkkute gu njëkk bi gën a am solo bi ñu tàkkute ñoom mooy loolu ñu ñuy wax référendum initiative populaire RIP mooy askan bu dem ba ay ñama toogal xëy na dafa mel ni bàyyiwuñu xel lii sama soxla dëgg ak li ma leen dëgg léegi nañu fexe ba jëmmal bi ab référendum d'initiative populaire maanaam ñun askan bi bu ñu demee ba jamono ñu nemmeeku am na lu ñuy teel waaye mel na ñu dégg ci teelu leen nañu fexe ba doon ab lim bu ñu fexee ba doon ab lim dal di xaatim këyit nu moroom mi toll gën a baax ñu jébbal leen ko ñoom ni leen du ñu sant bañ la il faut que ñu ko def parce que gis nañ suñu bopp loolu moo indi woon mouvement de les jeunes en France loolu moo indi itam
référendum d'initiative populaire. Donc boo ko xoolee feebar bi fu ne la ci àdduna ci yaakaar boo xam ne léeg-léeg mu yeggeeku ci askan bi ni mu jàppee woon ne ñamuy tànn noonu lañ koy toogee noonu lañ koy taxawale waaye nag ay yëwén li am ba am mooy muy mouvement de la boobu muy mouvement de la jox taxu boo am jeexital loolu li muy wane mooy li ñu am en terme de démocratie représentative xëy na wañ na koo ñu mën a ñoŋal xëy na war nañ cee am lu ñu mën a seet waaye ay na yëwén ci yi ñu tërale ci tërale dogal yu bëcc bi amaguñu ci woon parce que nag bu dul loolu daanaka da ngay def ci anam parce que réew yi tam kooku ñu war loolu ci li koy indi rek mooy ñaar moo war a li ci jëkk mooy ñu fexe ba changer encore une fois mooy que mu jël benn wax bët bu ñuy xoolee ñun ñii de bañ leen a considéré comme borom réew bañ leen a considéré nguur waaye considéré leen comme ay ndaw yoo xam ne fa ñu nekk ñun ñoo leen fa teg te comme ñun ñoo leen fa teg lépp lu ñu taxaw suba ngoon ci ñoom ñu war a dellu muy benn donc il faut que regard boobu changer il faut que itam ñu fexe ba fen ci seeni nax dafa naa ñaar yooyu bu amee rek lu bëri dina changer ci askan fi may jeexale sànq maa ngi koy wax mais dugguma sax ci anecdote bi mu tur wax ñu dëgg mooy loolu ma jàpp ni léeg-léeg ñu xool ki nga xam ne moom la yàlla def ci bopp réew mi ñu teg ko fa muy fii nag muy feneen ñu yaakaar ni moo yor tugul guy mooy buur mooy dund bu ko daan def bu yëkkatee dara sax jënd ko ci ñun ñu yaakaar ni ci teeyaayu bakkanam la wala ci coobaroom la wala ci lu ko neex léeg-léeg sax ñu mel ni ku ko jombale suñu bopp boo waxee ni président bi defal nañu lii il faut que ñu delloo ko ñu kër il faut que ñu sargal ko man sargal président ak sargal góor dénk ñaar laa ci xam benn bi mooy boo ko dénkee moo xam président la moo xam député la moo xam nu mu mënti la boo ko dénkee te jox ko lépp pour mu liggéeyal la bu la liggéeyee jarul tàccu jarul fekk sargal bu benn rek la mën a doon bu demee ba fëgal soxla waaw yow yaa war a xool toog xool lan ko dénkoon ana lan la ca def noonu la ñuy sagalee président bu liggéey noonu la ñuy sagalee député bu liggéey bu laajaatee nga ne kii kat ay la yëwén la ñu ko dénk ah man de gis naa ci sama bopp bu fekkee ñi ëpp ci ñun jàpp nañ ni lañ ko dénk joxoon mate na ko wala bu ko matee ñu dem def na ci lu mu ci mën nañ ko mën a tollantil nga tollante ko kooku noonu la ñuy salgale way politique moo xam muy président moo xam muy député beneen sargal gi ma ci xam mooy bu fekkee da ngaa yore réew ba yàlla def nga nekk fi ab diir ba pare war a dem loolu ni ñu lay sargale mooy jox la sa wàccuwaay xam ne kat réew mi am na lu mu warloog yow dénkoon nañ la ko def nga ci loo ci man lépp loo xam ni réew moo ko moom te muy cër di teraanga di wàccuwaay bu ñu war a jox koo xam ne am na doy woon yore réew ñu jox la ko loolu itam la ñuy sargale way politique moo xam président moo xam député moo xam ko dénk donc foofu lay daaneel sama wax
xam ni que bu ñu demee ñun askan ba soppi suñu regard ci woy politique yi xam ni ñun la ñu war a guddi ñun la ñu war a gontal fexe itam ba far seeni nax lu bëri dina change ci penc maa ngi leen di gërëm di leen sant kàddu gi nag lépp lu fi jub ngeen xam ne suñu borom ko namee noonu lépp lu ci dëng ngeen xam ni sama ñàkk mat la man bidaaxoon rafetlu encore une fois jotaay bi ñu am di yaakaar ni itam mën na ñuy bi débat comme ni ñu koy defee ci am assemblée bu ne nga xam ne dañ ci sottante xalaat mbir mi nag nekkul woon koo xam ne dafa ñëw am lu mu indi ci xalaat bi ko sotti déedéet mbir mi jokkalante xalaat la rek waxtaan ma am ci man lu ma xalaatee lu ma gisee ñoo gën di ko seen biir seen kanam ku ci nekk ci yéen ñii itam mën a am lu mu gisee lu mu xalaatee moom it benn bu ko defee ñu tànn la ci gën ngir ñariñu askan maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ah, merci. waaye jërëjëf sëñ Momar ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey sant yàlla ndax bi ñu xalaatee def bi daara ji am na kilifa yoo xamante ne ay experts lañ xamante ne yàgg nañ la diw suivi di xool say analyse yi ngay def dans le domaine politique par bi tam nga dugg mais yow la si tànn indi la fi te analyse yi nga xamante ni indi nga ko rafetlu nañ ko lool xam nañ ni tegu na si xam-xam tegu na tamit si xel seet képp koo xamante ni topp na ni nga commencé ba ni nga terminé am na benn fil conducteur boo xamante ni topp nga ko wala ay maillon de chaîne yoo xamante ni dañuy jàppante ba fi nga daanele kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax xam naa bu ñu tënk rek si li nga wax si commencement bi war nga ñu ne yi nga xamante ni ñooy woy politique yi nga xamante ni ñooy diriger ñooñu si askan bi la ñuy jógee léegi nag askan boobu nga xamante ni si la ñuy jógee am na si ñoo xamante ni dinañ sàmmonte ak li ñuy wax am na ñoo xamante ni tamit duñ sàmmonte ak li ñuy wax ndax leeral nga ko buñ tënkoo si tur yi nga xamante ni acteur politique yi dinañ koy utiliser seen parti politique yi ngi demee ni noonu lu mel ni Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk yooyu yëpp bu fekkente ne liñ tëggee seen parti yooyu nga xamante ni utiliser nañu ngir seen parti suñ si tënkoo rek daanaka solution dina mais nag fay nga xamante ni am na si leeral ko mooy ñoom seen biir sax da ngay xool ni amuñu ak dëppoo amuñu ak déggoo des fois seen biir li nga war a indi ko des fois question alal lay doon des fois question soxna yeeg yu demee ni doom si ko tudd léegi yooyu yëpp day dugg si affaire bu bakkan te loolu alxuraan suñ ko moom subhanahu wa taala am na fu ñu ko indiloon si alxuraan mooy fi nga xamante ni doon na ko wax Seydina Daawuda naka yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xaliifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wala tattabi'il hawa léegi suñ borom dafay digal Seydina Daawuda foofu ngir dénkaane bi nga xamante ni suñ borom dénk na ko wala représentant bi nga xamante ni nekk na ko ci kaw suuf muy jëflante ak nit ñi wala muy àttewa ak nit ñi ci dëgg kon lépp dafay lalu ci dëgg lu ko mooy rek loolu da lay jëmee ci alhawa mooy bànneexu bakkan ak yu demee ni ki noonu te hawa boobu nee nañ man ja'ala tariqahu hawa wa man ja'ala tariqahu tuqa etaqa kon li nga xamante ni moo war a nekk ci dënn woy politique yi mooy at taqwa mooy ragal yàlla loolu ba ci matee sëkk rek daanaka askan bi li ñuy soxla ci woy politique dinañ ko am xam naa foofu la Cheikh Olam di dugg
mooy rapport bi nga xamante ni diine am na ko si biir politique wala taxawaay bi nga xamante ni l'islam am na taxawaay boobu si politique wala sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Cheikh Goulam dañ koy jox rek mu dugg foofu léegi bu leeralee ba pare question yi ñu collecté ko après incha allah ñu jox la ko nga mën ko répondre waa ngay Cheikh bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñu ngi dellu di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci liggéey yàlla bi di ziyaare Mawlana al-Xutba Rabbaani taajul aarifin kanzul kunuz manba'ul anwaar Cheikh Sidi Mbacke Muxtaar di sant bu baax sëñ Momar ci waxtaan wi wax dëgg yàlla liñ ci seen woon amee nañu ko lu kawe njort képp ku fi teew rek wala képp ku koy déglu rek wax dëgg yàlla ak jamono bi ñu toll nii ubbeeku na bu baax a baax a baax a baax man xam naa fi may duggee rek ci sa biir wax nga ko ci loi bi nga xam ni Abbé Pierre da defoon na ko France ci jamonoy sedd bu ngeen gis kon taxawaayu kilifa diine waaw taxawaayu kilifa diine dafa mel ni kon li sëñ si Mbacke di wax naan tubaab yi dañoo sànni diine jël jikkoy diine waaye ñun nag dañoo jël diine bàyyi jikkoy diine xam nga loolu jikkoy diine la loolu jikkoy diine la léegi ñun suñu ko kilifay diine kañ la ñu mën a am taxawaay boobu àq boobu ci njiit yi mooy li ñu ne diggante way politique yi ak population bi kan moo ci jariñu léegi nag boo njariñ ci population boo xam ne lu ëpp 95% ay jullit lañ léegi nan la ñuy jariñoo ci njariñ boo xam ni dañ ànd ak ñu sàmm seen pas-pas sàmm seen jikko ndax luñ ci mën a jariñu population boobu te seen pas-pas yàqu seen jikko yàqu su boobaa njariñ loolu est-ce que dina am solo su boobaa lu am solo ndax ñun ñi ci ëpp ay jullit lañu ñi ci ëpp am nañ diine gëm nañ ni am nañ beneen dund bu bokk mel bii waaw kon maanaam ngir ñu am ci njariñ il faut ñaar yooyu ñëw muy diine ak jikko bi nga xamee ni li nga wax ni bu taxawaayu ci kilifa diine bi ñuy am indépendance seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ci njëkk taxaw woo kilifa diine yëpp na leen dañuy waaj am indépendance wax nañ sax am na ci mbaa ñu naan waaye lan mooy indépendance mbaa tubaab bi kon du ñu dindi waa raay bi mu ne déedéet mooy li waaj moom suñu bopp nañ biñ tegoon maanaam ne ko dañoo bëgg a am ay ñu ñu dogal Assemblée nationale bi defoon maanaam jógee nga bi avant moo leen tontu ci la am ñeneen ci kilifa ñu bind ne ñoom bokkuñu ci xalaat boobu loolu moo tax loolu jàll pour li tax ni maanaam relation boobu pour ñu mën ngir li ñu xañ ñu mën cee jëriñ ci wàllu diine ak wàllu jikko mooy dañ ciy génne nit ñi diine yi ba nga xam ne sax nitu diine warta politique nit ku baax warta politique damay waxtaan nag benn politicien ci nguur nekk ci benn débat lu ma yenn ustaas na ngeen yem ci seen jàkka yi ak seen kursi ma ne koy yow loolu moo ñu arrangé yéen politiciens yi loolu moo ñu arrangé borom xam-xamu diine yi yem ci jàkka yi kursi yi toog yéen ngeen nekk ci kaw yoon poste yi doxal loolu moo ñu arrangé benn xeetu politique la pour écarter waaye ki nga xam ne mooy alxuraanu karim nga xam ni
tafsila kulli shay loolu nee na lépp la leeral tibyaanan li kulli shay daf ñoo leeral taarixu politique li kaana annaasu ummatan waahidatan fa ba'atha Allahu nabiyyiina mubashiriina wa munziriina mu fi ko ci benn aaya boo aaya bii mooy nekk ci sóotu Baqara ba demee ci sóotu Yunus mu ne wa maa kaana annaasu illaa ummatan waahidatan faxtalafu moo tax aaya bu njëkk ba ci sóotu Baqara ba mu ne kaana annaasu ummatan waahidatan fa ba'atha Allahu am na lu dugg foofu nit ñëpp dañoo nekkoon benn xeet bokk bëgg-bëgg amul woon benn problème kon boobu jël woon ay leader politique yu jóg ngir ñu taxaw waaye nag aaya bee moo koy firi li tax yàlla yónni ay yonent mooy faxtalafu bi ñu wuutee nag ay bëgg-bëgg wuute ay gis-gis fa ba'atha Allahu nabiyyiina mubashiriina wa munziriina wa anzala ma'ahumul kitaab yàlla yónni ay yonent nag ngir ñu jubbantiwaat nit ñi kon politicien bu mag bi mooy ab yonent yi ay politicien yu mag la ngir ñëw defar dund gi ñi nga xam ne ay leader politique jamono yi loolu la ñuy jógee dañuy laaj réew mi pour defar réew mi defar société bi mais loolu moo taxoon yàlla yónni ay yonent maanaam ngir ñu defar dund bi kon loolu bu ñu bëggee jëriñu ci maanaam ci relation bi ñu am foog diine feeñ ci ak pas-pas su ko defee ñaareel bi mooy dégg-déggu politique dafa moo xam ne ni ñuy déggee politique am ni asiyaasatu fannul yaa ne tak xale boo xuusul alam xukm politique daal mooy nooy def ay pexe laaj nguur gi bañ jox la ko am na ñoo xam ne noonu lañ déggee man politique ba tax na sax bu élection jàllee dañ naan waaw ñii dañ bàyyi seen politique waaye élection yi jeex na kon ñoom bu ñu déggee politique mooy nooy defee pexe ba jot ci nguur gi comme léegi élection jeex na ñu ne ah ñii dañ bàyyi seen politique léegi élection yi jeex na am ñu ko déggee nii asiyaasatu fannul xidaa politique daal benn fànn la ngir nax nit ñi wóor nit ñi wax lu amut loolu moo taxoon nit ñi ne seexlu ko am na nag nit ñi jaare ba jàpp nit ñi diine wata politique am na sax ñuy indi boobu seen tubaab boobu xaanoo leerkan li abwaabi salaatini taxus jawaahira tughni kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al-ilmi wa diini dañ dégg sax ay borom xam-xam yu dàq politique complètement bëgg a sukkandiku ci aaya boobu waaye suñu tubaab ñu wax xaanoo leerkan li abwaabi salaatini dañu ma jéngu ci buntu buur yi maanaam toog ci buntu buur moo xam ni doxul yoon kooku kay soo boo wéeroo ci moom di toog ci buntam kon da ngaa jéng xaalu yëkkal la wax taxul jawaahira tughni kulla maa xiini ànd ak buur bu jéng nga ànd ak moom moo lay jox ci koom bi loolu la suñu sëñ Tuubaa bañ mais bay boobu dàqul politique bu demee ba benn mbir mi naan ala nizam al islami an rukuni ila idaaka wa an sukuri ala nabiyi wa rasul mutahad sallallahu alayhi wa sallam alayhi man jahad ala nizam al islami an rukuni ila idaaka mu ne yàlla na nga jàppale jullit ñi ba du ñu wéeru ci sa noon bi maanaam jullit bu ñu wéeru ci noonu islam kon jullit ñi bu ñu doon dem il faut ñu dem boobu ñu wéeru ci noonu islam kon bayit boobu day dàq wéeru ci noonu bi yàlla waaye dàqul politique ndax man lam yahtamma bi umuril muslimina falaysa minna loolu hadis la yonent bi nee na képp koo xam ne mbiru jullit ñi itteewu la nee na bokkoo ci ñun kon politique mbirum jullit ñi la mbirum société bi la kon ñi am xam-xam ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ñi nga xam ne ñoo maanu ñi nga xam ne ñoo sell ñooñu ñoo war a def politique waaye nag buñ ko xëccoo ngir àddina
ñu ngi ko xëccoo ngir yàlla. ndax bu ñu ay rek moo taxoon ñu yàlla bañ koo dig ndax imaam Shaafi'i nee na wa maa ci àdduna wa maa hiya illaa jiifatun mustahilatun alayhaa kilaabun hammuhu ijtinaabuhaa fa in tajtanibhaa kunta salban li ahlihaa wa in tajtazibhaa naaza'aka kilaabuhaa. gis nga ni kilifa diine bi ñu ngi bëgg rek ñu yóbbu la da lay dafa nangam mooy mu ne ñoom dafa mel ni am wér boo xam ni ay dawkat dañ ko wër ne boo doon may jàng wala doon may jàng kenn la wax dara amuñu jëm soxla maanaam sëriñ boo xam ne yaa ngi nekk ci sa rox yor sa course di jaamu yàlla maanaam jëmoo tey wax amuñu jëm soxla waaye bis boo waxee tuuti rek naa nga am ci laa wax mu ne ñi xam ñu bëri ko maanaam noonu la ñuy bëri waaye kon ñu xam ni fi koy tënkee mooy ñun bu fekkee ni nangu nañ ñi nit yi dina di politique ku baax di politique te politiciens yooyu ci ñooñu dañuy tànn ay njiit kon est-ce que ñoom nañ am njiit bu baax bu fekkee ne ñun d'accord nañ ni nit ku baax bu politique d'accord nañ ni ku jub bu politique toll ñu jubul ñoom ay politique te ci ñooñu jubul di politique ci ñooñu dañuy tànn ay njiit kon ndax nañ dañ am njiit bu baax ñu ni ko am. asalaamaaleykum. waaye jaajëf Cheikh Ola si intervention bu am solo boobu xam naa li ñuy dégg si wax rek mooy diine l'islam nangu na jullit bi mu pratiquer politique mais dans une certaine mesure ndax ki nga xamante ni day jiite li nga xamante ni moom yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax si naafeq bu demee ba denc si yow rek yaakaar naa ni yow buñ la déggee liñ la dégg di ko doxal mooy fi yonent sallallahu alayhi wa sallam naan ayatul munaafiq salaasa iza hadasa kazaba wa iza wa'ada axlafa wa iza tumina xaana mooy naafeq mooy ñetti mandarga yi nga xamante ni day feeñ si nit ki bokk bu nga jàppee dañ naan naafeq la benn bi mooy saa du wax dëgg beneen mooy buñ ko wóoloo ba dégg ko mu manqué ko benn bi mooy iza hadasa kazaba mooy bu la diggee iza wa'ada axlafa bu la diggee day wax li nga xamante ni boobu doo diggee léegi am na question yoo xamante ni teew na fi sëñ Momar nga xamante ni adressé nañ la ko yoo xamante ni dafa jaar si réseaux sociaux bi yoo xamante dafa ñëw direct fii les questions bi si njëkk day wax ni comment est-ce que vous trouvez la démocratie du Sénégal depuis l'indépendance à nos jours mais nan nga jàppee nan nga teewloo indépendance bi nga xamante ni démocratie bi nga naan dafa am Sénégal depuis l'indépendance ba léegi mu ni ana ban gis-gis nga si am te xam naa dañ lay bàyyi nga répondre boobu ñu soog a wéy waaw indépendance de ba léegi démocratie bi mën nañ jàpp ni def na ay jéego li tax mën ni def na ay jéego mooy am na loo xam ni kenn xalaatuta ni war na mën a amati ci ni ñuy tànne ak ni ñuy fale loolu nag jàpp naa ni yokkute la xam nga démocratie am na lu yàgg te bañ gàcce amul nga xam ni nañ daan fale daanaka kumpa nekk ci woon gis nañ ni itam daana am nu démocratie tëdde noo xam ni nit ki sax la muy tànn wala na muy tànne du ci coobare boppam dafa am ci kilifteef fu mu këmb kooku koy joxoñ fi muy xool waaye léegi defe naa nit ñi seen wàllu bopp képp koo xam ni yaa ngi ci pénc mi ñu war a tànn boo amul ndugal bu jógee ci sa waajur directement amul kenn ku lay tànnloo fenn donc loolu itam yokkute la ci wàllu démocratie beneen bi ci topp mooy yàgg nañu gis itam surtout ci mbirum élection mu am ba pare
ñu buure urne maanaam jël ay xob am fu ñu jaar xool ka ñu bëgg mu gañe ñu soloon ko ci ba mu fees nga xam ni sañ tabañ lay doon mu gañe élection yi te fekk ni du tànnee fu askan wi loolu itam defe naa jóge na ci penc mi donc yooyu yëpp jàpp naa ni ay yokkute la ci wàllu démocratie li nga xam ni kay moom la ñu nemmeeku comme loo xam ni gàkk-gàkk la wala su ma yeboo sax ni musiba la ci ñuy démocratie di doxee mooy kàddu yu ñaaw yi ci nemmeeku xeexante bi ak enjeu bi mu constitué léegi te loolu nag dara indiwu ko ci penc bi lu dul nit ñu bëri yaakaar ni jàpp sax ni moom moo am que politique mooy yoon wi gën a gaaw pour am xéewal pour am teraanga àdduna bu ñu demee ba penc mi gisee noonu mbirum politique dina bëri coow dina bëri xëccoo dina bëri jamante bopp dina bëri waxante lu ñaaw loolu defe naa moo xaw a nekk loo xam ni wax dëgg yàlla gàkk-gàkk la ci wàllu politique xëccoo beeg mbiicoo mbaale beeg yépp loolu ko war bu ñu demoon rek te mooy suñu solos wax ji mooy li indi thème bi itam bu ñu demoon ba képp ku ñu jox cëru politique nga xam ne ay la yéwén dafa am ñoo xam ne gënoo leen a gore ñoo jël seen baat jox la jël seen sañ-sañ dénk la normalement war ñu laa gën a gore war nga fexe ba xar sa tànk tubéy pour yaakaar googu ñu am ci yow jël mbir mi dénk la ko suñu borom jaarale ko ci yow ci ñoom war nga am taxawaay bu loolu defe naa bu amul ci penc mi rek defe naa politique gi dina gën a taaru dina gën a rafet am na loo xam ne itam dinaa ci woo Sénégalais surtout ci loolu jëmale ko surtout ci woy politique ñun dafa am ñu yàlla baaxee te dafa mel ni sax dañ koo xaw a xamañ gis nga même Sénégal ni ñu ko tuppee ni ñu tuddee Sénégal bu ñu ko bàyyi woon xel tuuti rek réew mi dina am neneen mu doxe lu dul lii ñu gis di ci duut baaraam te mu doon lu ñëpp di ñaaw da nga ni Sénégal ni sunu gaal goo gis nag ñaara ko màndargal gaal woyof na lool ba am na ngelaw walla lu xajul ci kawam bu fekkee ñun bàyyi nañ xel ni kat suñu réew mi ñu tuddee sunu gaal équilibre bi lu tuuti la lu ko mën a daaneel lu tuuti la xëy na ñaanu mag yi fi nekkoon moo ñu tey ba léegi waaye bés bu nekk ñu def loo xam ne mën na tukkal réew waaye suñu borom a ngi ñu suturaal waaye bu ñu bàyyee xel ni gaal la rek boo xam ne ngelaw mën na ñëw sax ëpp ko dinañ gën a xoolaat ni ñu jokkalante xoolaat suñu taxawaay muy benn leneen li nga xam ni itam mën nañ koo jàngee ci Sénégal gi nga xam ni moom la suñu borom def réew mi tudd defe naa olof yi dañ koy wax wat gaal yógoo am na noo xam ni buñ ñu yógoo woon dina doxale ni muy liñ màndarga gaal defe naa réew mi dina gën a tegu ci yoon loolu laa amoon lu may tontu ci fan bi ànd maa ngi jël xam naa am na question yu bari yoo xam ne ni ñëw nañu wante gis ba dafa xaw a ko léegi bu ñu ko defee gis ba tey day jublu si non suñu kilifa gi de en ban taxawaay lañ war a am si climat tendu bi nga xamante ne am na si réew jamono yi muy pëccëxoo beeg xëyroo beeg ngaayoo beeg yooyu mu ni suñu kilifa diine yi ana ban taxawaay nga jàpp ni moom lañ si war a am. man jàpp naa ni kilifa diine yi taxawaay bi ñu ci war a am nañ ko ci xëy na kay ñi leen ñoo xam ñoo leen di bañ a dégg te damay taxaw foofu tuuti parce que gis nga këru diine yi ak ni diine di doxe bu ñu ko bàyyi woon xel lool ba ñu ñuy jiite sax
yaakaar ni war nañoo dem ci këru diine taataan fa nu ñu yore pénc dina am solo. xam nga ñeent ngi nii lu tumuraanke ci pénc mi waaye doo dem mukk bërëbu diine te fekkoo ko fa. tey jii ku waxal yàlla xam ni réew mi ni muy doxe loolu ñu naan civisme manqué na fi. doon ay citoyen dëgg manqué na ci réew mi maanaam lépp loo xam ne xar baaxu réew mi wala lu ñu war a war maal nga jox ko cër sàmm ko ni ñu ko war a sàmme loolu tumuraanke na ci penc waaye tumuraanke wul ci këru diine yi de muy benn. intérêt général nga xam ni lépp looy def war na ci séddaale sa moroom loolu tumuraanke na xëy na ci penc mi waaye tumuraanke wul ci këru diine yi defe naa bokk na ci màndarga yi ñu gën a ràññee ci këru diine yi ku nekk da ngay jiital intérêt général ci loolu. am na aussi lu ñu topp lool ci ab citoyen tumuraanke na ci penc bi waaye tumuraanke wul ci kër diine yi muy don de soi. ab taalibe moom ngay woo yow sëriñ mu taal otoom wala jël ndaamaar ñëw fekk si la bu la fekk see làmb addiya jox la nekk lañ ko bëgg ak la nga kii ba dem loolu way politique mënu ko am. don de soi boobu mi ngi ci kër diine yi leen nga xam ne itam nemmeeku nañu ni mi ngi ci penc mi te doo dem mukk ci këru diine ba fekk ko fa mooy manque d'intégrité maanaam ñu dénk la lu ñëpp bokk nga war koo sàmm war koo doxalal nga def ci naka nu sul noonu loolu doo dem ba kër diine fekk ko fa. dama jàpp ni woy politique yi bu ñu jàppoon ni ñoom këru diine yi ak sëriñ si dañ faa war a ñëw taataan ay doxalin yoo xam ni moom la ñuy teg ci penc bi doxale ko ci lay ëpp njariñ mais liñ leen di jàppe rek mooy ay boroomu njaboot lañu yaatu nañu ginnaaw nañu dem waxtaan ak moom bu ko defee xëy na bu ñu njabootam gisee ak moom sax votel bi bu xamee ni sax suñu digganteeg sëñ bi tax na xëy na ñu votel mais dama jàpp ni lépp loo xam ni ay jàngat la ay melokaan di màndarga ci këru diine bu ko woy politique yi jëloon fexe ba inspiré wu ko di ko doxale penc bi defe naa penc bi dina avancé bu am solo loolu lu mat a bàyyi xel man jaakaar naa ni woy pour dellu si waat ci réponse bi question bi sëriñ si wax nañ ba tàyyi wax nañ ba loof wax nañ ba dam ay nopp yu leen déglu leen ni ñu leen war a dégloo lañ def type de rapport aussi bi am diggante way politique ak marabu yi moom la ñu war a changer ñu xam ni bërëb bu mel ni bii bërëb bu ñuy ñëw taataan ay doxal bu ñu fexoon rek ba li xew Touba xew Ndiassane xew Daaru Salaam xew fu ne ci këru diine yëpp penc yëpp fexe nañu ba mu law ci penc mi ci askan wi rek kon defe naa weesu nañ fi yëpp. waaw bi xam naa temps bi mu ngi waaj a jeex 10 minutes moo si des léegi dernière question bi ñuy indi rek mooy kii daal di gis na ni jamono ji léegi jeunes yi ñu baax dañoo jëm dëgmal politique bi que la principale cause mooy alal yi nga xamante ne gis nañ ni muy politique bi ñu koy am si diir bu gàtt mu est-ce que dans un pays de droit loolu war naa mën a nekk si diir bu gàtt nga dugg si politique am alal est-ce que loolu dans le domaine politique war na mën a nekk. xam na am nga benn waxtaan bu ma mës a def ci benn télé ni li yàq politique ni muy doxee léegi ci penc bi mooy dafa mel ni ascenseur social politique ascenseur social la ci fi ñu toll nii léegi ñu ngi mel ni ngeen di yéeg ci ab bërëb kii jël escalier kii jël ascenseur
des fois yegg ci yenn teraanga yi kay def politique ci moom la gën a gaawe loolu nag bu duggee ci penc rek da ko yàq looloo waral xëccoo beeg mbiccoo beeg mbaaloo mi lépp politique sacerdoce la war a doon waaye politique bu ñu demee ba mu doon nga xam la ci waa ji di ut ci njeexital mooy moom nu mu defaroo defar ay mbokkam defar ay xaritam ak ay am di jàmmem mais dans ce cas là politique boobu problème lay indi mooy li ma wax sànq rek li tax ñun nii ñu nekke nii ñàkk yar nekku fi ñàkk civisme nekku fi jiital intérêt général nekk fi moo fi nekk ak don de soi joxe sa bopp ba mat tëb te seen tuwoo ci xaaroo ci dara lu dul rek ni man danaa jariñ sama communauté loolu laa nii mandarga yooyu ma seetlu ci këru diine li tax mu am ci këru diine parce que dañu jàpp ni suñu kilifa yi ñu yàlla jox ñu ñuy tettal ci wàllu diine naxuñu ñu fii te naxuñu ñu feeñ jëm looloo waral ñu jox leen suñu bopp ba mu jeex tàkk looloo waral solidarité bi am suñu biir looloo waral ñu jiital intérêt général loolu laa ni loolu la ñu war a inspiré wu bu ñu ci inspiré woon rek réew mi dem sori. waa kay sëñ Mor xam naa kàddu yi ñu si teg lu dul jaajëfal yaakaar naa ne xol yi sedd na bu baax a baax te liñ la tànnee indi la fi indi nga ñu loo xamante ni kawe suñu jot comme ni nga ko junjee si sa commencement rek nee nga sëriñ boobu mooy bunt bi nga xamante ni jaaree moom ngeen def si jotaay kon xam naa dañ koy jox rek mu jotal kàddu cant jamaat Hizbullah Hizbul Karim su paree nga jox kilifa yi ñaanal ñu yëkkati jotaay bala nga koy jox kàddu rek ma feddaliwaat te ma nuyoo te xam naa bu ñu fi jógee sax dañ yegg ba ca bërëb ba ziyaare ko sëñ Sidi Al Maxtaar Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ko yàlla lépp nga xam ne naal na ko mébét ko ci dëkk bii yàlla na ko suñu war mu sottal leneen li may wax mat mooy xëy na tey mooy sama njëkkeelu ñëw fii waaye xalaatuma di fi géej parce que bërëb bu mel nii ku ko xool xam ne nag mbir a ngi fi ci zaahir rek nag ci baatin zaahir gi weesuwul lii ñu gis nga xam ne ni sa njël ci ñaqam def néegu yàlla bu toll nii woo jaamu yàlla yi yaatal pour dundal diine dundal itam ñoom ni ñuy jaamoo seen borom loolu dara ëpp ko solo beneen mbir itam mooy bu ma gisee ni bërëb bu ñuy sottante xalaat la dama fiy sawar a ñëw ñaar yooyu daal tax na jàpp naa bés ni ki tey sëñ Mbargu nga xamee ko noonu xëy na sama tànk du fi géej di leen gërëm encore une fois di leen sant tey ñaan yàlla mu sotti fi xéewal te bàyyi kilifa gi mu yàgg lool ci kan seen kanam ba li mu naal yépp ak li mu yéene ci bërëb bi ak dëkk bi yépp mu yàggale ko jàmm. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq bu baax a baax a baax a baax di jiital ci sunu ziyaar suñu yaakaar tey ëllëg Mawlana Serigne Sidi Mbacke Mbour di sant bu baax nag waa comité de gestion jumaa ji nga xamante ne si bu lii amee tey jii ci seeni loxo la jaar ci njiital président comité de gestion bi muy Serigne Mouhamadou Faye waaye itam nañu xam ne sëriñ bi ba mu taxawalee bërëb bi daf ñoo xamal ne lépp loo xamante ne si diine maye na ko rek nañ ko fiy def te lenn gënu cee féete kaw lu sottante xalaat génne xam-xam baaxe ko nit ñi loolu daf cee insister bu baax a baax a baax moo tax terme bi muy utiliser tout le temps mooy na ñuy dundal barab bi
dundal nag dafa bëri ay manière la waaye fi mu toll nii gis na ne xam-xam moom moo yor lépp moo tax dafa insister bu baax ci ñu am comité scientifique bu de haut niveau nga xamante ne si danañu xalaatal ci ay thèmes ci biir itam ñu mën a am la possibilité invité ñoo xamante ne si ñooy ñëw di ñu waxtaanal jumaa ji sëriñ bi moo ko samp waaye wutalu ko identité remarquable maanaam ne lii la wàllu xam-xam la fi woote moo tax fii ñu taxawal fi université dama koy wax tout le temps kuy wax université rek ça veut dire que diversité ngay wax parce que c'est un univers ñëpp a fay daje moo tax fii biñ ko commencé waxtaan ñu bëri daje nañ fi bokk ci tarixa yu bëri bokk ci am ay xam-xam yu wuute woo nañ leen fii ñu ñëw waxtaan fi daal di sotti te lii nga wax ni sëñ Omar ñoom it loolu lañ wax ñaanu yàlla di fi gëj ndax biñ dikkee fii liñ leen njëkk a wan mooy dañ leen ubbi kanam goo xamante ne si nekkuñu fi leneen lu dul taataan ak échanger et c'est ça le monde d'aujourd'hui c'est un monde du donner et du recevoir c'est tellement simple c'est ça qui résume aujourd'hui tout ce qu'on peut dire par rapport à la science sans le partage. Donc aujourd'hui on ne peut pas parler de science parce que aujourd'hui pour parler de science il faut que tous les paramètres soient là et les paramètres c'est quoi? C'est accepter de sortir et aussi que l'autre accepte de recevoir. Voilà, donc il n'y a aucune différence par rapport à ça. Et aujourd'hui, ce que vous voyez au niveau des universités, c'est ce que vous avez ici. C'est comme un amphithéâtre, c'est des cours magistraux que vous êtes en train de donner aux gens qui captent et ensuite qui vous posent des questions. Et par rapport à ces questions-là, vous parvenez vraiment à répondre et aussi vous parvenez aussi à capter ou bien à enrichir aussi ce que vous aviez. Donc c'est ça le monde du donner et du recevoir. Donc ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax ñëw nga ci université xamal ne université bi ubbil nañ la vraiment seen i xol ubbil nañ la seen i bunt incha allah nii lay continuer day wéy dañoo am ay concept ci Sénégal université yoo xamante ne si koor gi la wala déedéet fii sëriñ bi dana na doon lu permanent c'est-à-dire tout le temps nañ koy doxal donc tey jii biñ reprendre après koor gi yow yaa njëkk a ñëw mais weer yi di ñëw dana am ñeneen ñu ñëw te incha allah tamit lépp lu fi am dañ la ko yëgal pour nga ñëw teew si fi tax yeneen sommité on a reçu beaucoup de sommités mais yeneen itam ñu ngi ñuy xaar donc ñu ngi lay gërëm bu baax ci turu jamaatu Hizbullah li Xidmatil Xadim ci coordonnateur bi muy Cheikhul Khadim Lo nga xam ne mooy suñu kilifa ci biir kon daal xamal ne njaboot gaa ngi nii ubbil nañ la seen i bunt ñoo ngi lay santaat bu baax di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp waaye di tàmbalee nuyoo bi ci Maolana Cheikh Sidi Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di lawal nuyoo bi ci Cheikhul Khadim mi kilifa ak mbooloo mi yëpp waaye itam di nuyu di dalal di tatagal sunu invité bi tey di sëñ Momar Diong nga xam ne wax dëgg yàlla ñu bari ci Sénégal xam nañ ko ak ci bitim réew. ndax taxawaayam bu mu am objectivité bu mu am comme ni ñu ko waxee nga xam ne day analyser li nga xam ne moo fi nekk ni mu nekkee loolu nag ñu ciy sant yàlla bu baax a baax di rafetlu teewaayam di ko gën a sant ndax kenn ku ne xam ne ne jamono ji xat na waaye li muy xat-xat ak diir bu gàtt bi ñu ko jox teewul def na lépp pour teew fi loolu rek amuñu sa fay. waaye itam ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mi yépp ci kilifa gi Cheikh Sidi Mbacke ak Cheikh Khadim Lo ak kilifa yi topp ñëpp ak boole mbokk taalibe yi ñu xam ne wax dëgg yàlla daal suñu xol sedd na lool ndax waxtaan wi ñu fi def tey am na solo trop ba kenn ku nit ñun yaakaar na ne bu demee dina ci bëri ay jàngat yu mu ci def dina bëri ay leçons yu mu ci tiré mbooloo mi nag comme ni ko kilifa yi waxee ni da di mbooloo moo xam ne nii sëñ bi dafa am fu mu ko nose nga xam ne sëñ bi dafa bëgg a defaraat na bi projet de société la yor projet de société nag dama koy faral di wax ne fànn yépp la mooy lan fexe ba nit ki li nga xam ne nekk na digganteem ak suñu boroom mu matale ko waaye digganteem ak moroomi mbindeefam mu matale ko te sëñ bi foofu rek la nekk
nga xam ne mbooloo mi yëpp ci ginnaawam lekk ci loolu la ñuy dox kon daal ci turu mbooloo mi ñu ngi lay sant bu baax a baax waaye mbooloo mi yëpp ñu xam ne xaj na ñu néew ñun fi gis xaj na mën naa néew ci bët waaye fi mu nekk ñi lay suivre ay junne nit la te contrée boo dem ci àdduna bi ñu ngi lay suivre fi mu nekk ndax wax dëgg yàlla mbooloo mi amul benn continent booy dem te amul fa kuréel gii nga xam ne muy kuréel gu yaatoo yaatu la te lépp li leen nose rek mooy leen ko wax leen tënku ci jaamu yàlla ak defar àdduna moo leen tax a jóg kon nga xam ne ñi nga gis nii néew na waaye ñi lay suivre bëri na nga xam ne tey daal wax dëgg yàlla kontaan nañ lool mbooloo moom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ndax lii lépp loo gis nii bu sottee rek mbooloo moom moo ko sottal ci njiital ku tedd ki Cheikh na Cheikh Sidi Mbacké kon daal ci tënk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat sëñ Momar di la ñaanal suñu borom tegaat la ci yoonu jàmm nga dellu ci jàmm di la tàllal suñu loxo nag xam ne ci kanam bëgg nañ collaboration bi gën a dëgër gën a étroite ba nga xam ne bu ñuy tëral ak bu ñuy nasa ko nocci di la ci boole ndax suñ burgu wax na ko wax dëgg yàlla ñun dañoo yittewoo borom xam-xam ndax àdduna lenn mënu koo changer lu du xam-xam réew bu la jiitu rek xamal ne ci xam-xam la ko teg te kon nag ndokk bi nga xam ne ku tedd ki defal nañu ko fii muy bërëb boo xam ne bii bërëb bu xam-xam la bërëbu jàngale la waaye bërëbu jàng la bërëbu yokkute la donc ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon jox Cheikh Fallou defal ñu ñaan waaw fatal ci di jërëjëf. waaw